ñoom itam ñoo man ko doon wenn say ngir rek daal di dànkaafu lépp lu ñeel ñetteel bi mandat fii ci réew bu Sénégal fukki fan ak ñaar ci weeru mai itam daañu wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd mi dañuy sàkku bokk na ci njiit mu réew mi mu sàkkonteef li nga xam ne nag moom moo di sartuk ndeyu réew mi ñu teelu Mamadou Mbodj mi nga xam ne moom moo yor lépp lu ñeel wàllu coordination bi ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye ak Ababacar Camara. Communauté chiite ñoom ñi ngi fii ci Sénégal ci région yépp donte sax lim gi néew na lool waaye teewul ñoom ñi ñu nga bawoo ca imam Ali di kenn ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono weeru koor gi. du élément bi ñu leen a bëggoon a digtal daañu ci ñëwaat ak yow Habib Faye mu ñeel kàddu yu mu ruusandee ci Mamadou Mbodj di coordonnateur bu bile plateforme bu ñu àddu ci leneen ni ki ëllëg itam yemook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril leneen ci loo xamante ni àdduna wërngal këpp ñu ngi koy xaar di àtte wi nar a jëpp ci diggante Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko lu ni mel amoon na ba ñu rek daanoon ki nga xam ne moom moo di njiit bu Pastef ñaari weeru kaso yu mu dul tëdd ak amende bu toll ci 200 millions nit yi ëllëg itam daañu amalaat boobule atte ñu dikkaat ci ànd ci ak Mame Biram Diouf. dossier bi ba tey nit ñi kon di ko topp donte sax am na kon décision goo xam ni joxe woon nañ ko ci première instance ndax tribunal tegoon na daan kii di leaderu Pastef di Ousmane Sonko daan goo xam ni ñaari weeru kaso yum dul tëdd la ak amende gu toll ci 200 millions. waaye ay avocat am ànduñu woon benn yoon ci lii jàpp ni li dara waralu ko lu dul rek Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle yi di am ci atum 2024. leneen loo xam ni kon yokku na ci muy appel ga nga xam ne nii kii di Mame Mbaye Niang def na ko ak procureur bu fekkee ni Mame Mbaye Niang dafa jàpp ni kon moom koppar ga nga xam ni sax Ousmane Sonko war na ko fay loolee doyul nañ ko yokk parquet bi moom bëgg na rek Ousmane Sonko ñu topp ko ci faux et usage de faux waaye délit injure boole ci kon lu jëm ci diffamation ga nga xam ni teg nañ ko ci daan lii lépp nag yàkkamti la waaye it gën a yokk rek daan yi nga xam ne ni dañ kaa bëgg a teg ci kaw Ousmane Sonko doon loo xam ni ay avocat moom la ñu xamle Ousmane Sonko dañuy kon violer ay droit am tegi lépp loo xam ne ni àq ak yelleefam la teg ko fële loolee doon nit gisinu Bassirou Diomaye Faye njiitu cadre Pastef mi nga xam ni sax dikk mu ngi ko doon seet ndax jàpp nañ ni am na kàddu yoo xam yëkkati na ko jëmale ci magistrat yi te loolee teguwul fenn mu amaloon ko ci ab poste Bassirou Diomaye Faye ma nga xam ne sax ajjuma gi teg nañu ko loxo te boo moyul altine gi dina jàkkaarloog procureur Bassirou Diomaye Faye ma nga xam ne sax mu ngi doon laajte lu tax kon ñu amal procès en appel bi ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril te fekk na Ousmane Sonko amoon na ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ngir moom it mu amal appel ci tomb bi dañ ciy teewlu sax njàngatu Iba Bari Camara doon enseignant chercheur ci UCAD. su fekkee ni noonu délai yooyu nga xam ne ñoom moom la ñu accordé ku nekk pour nga mën def appel su fekkee ni délai boobu épuisé gul ba pare la cour d'appel fixé audience bi avant l'épuisement donc délai boobu c'est sûr que audience je ne crois pas que audience mën a am moo tax ma ne la sànq soo moytul c'est sûr que en fait report dina am. gannaaw kon décision gën a ñoo kon joxe ci jugement gu njëkk gi mbir mi soxal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang kon rek di wéy. Mame Biram Diouf ci aw tënk ñeneen ci ñoo xamante ni itam ñu ngi ñaan jàmm ci procès bu ëllëg wi nga xam ne daañ ko amal fa mbaxane doone benn jàppale ni itam soxna yu grand parti ñu ngi sàkku ci ndaw ñi lu mu ci mënti doon lu mën a xew itam ñu daal di jëmmal lépp lu ñeel wàllu jàmm fii ci réew bu Sénégal kaddu la ñu yëkkatee ca diwaan bu Guédiawaye ci teewaayu ki nga xam ne moom moo di seen ak leader Malick Gakou ñu teewlu ay kaddu Aminata Kacien ci micro Abdoulaye Paté Anne. jël suñu thème bi Sénégal nu mu yàqoo ak jikko yi nu mu yàqoo nga tegaat xale yi ci yoon suñu conférence bi mu war a dugg ci gémbe ni dal lañu woote soo xoolee suñu thème bi pour ñaaxaat xale yi ndaxte bu ñuy wax xale yi ñoo tax mais ñun yaay yeeg papa yi dal nañu donc suñu doon mu woote conférence. aywa mbokk yi ñu jéggalu bu baax a baax ci loolee nga xam ne yéen a ngi ko doon dégg te itam neexul ci dégg-dégg mu ñeel li nga xam ne moom moo di son bi ñu wëyal ba tey lenn ci loo xamante ni xew-xew la ñu koy faral di amal ci weeru koor gi lépp lu ñeel itam doomu aadama lu mu fi bàyyi ak itam li mu bëgg a jëmmal ngir daal di ci jaamu yàlla xam ngeen ne gouvernement bu Sénégal daal dañ ci teg loxo ngir daal di wëyal wàll wi képp koo xamante ni itam aw nga aw mbébét ñoom ñu daal di koy àggali kàddu yu ni mel itam ñu ngi ko yëkkati ci aw ndajew diine Bassirou Faye la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Modou Diop.
waqf dafa nekk benn xeetu ndimbal boo xam ne day sax même bu nit ki génnee àdduna day continuer fruits yi mu koy jot ci bàmmeelam mooy comme mu bind benn xam-xam bu nga xam ne day jëriñ nit même bu génnee àdduna xam-xam bi day continuer wala mu bënn teen sarax bu nga xam ne day dem wala mu tabax jàkka wala mu tabax immeuble mu ne xaalis bi siy génne yëpp joxe naa ko ci yoonu yàlla wala joxe naa pourcentage tel ci yoonu yàlla loolu bu dëddoo wane ginnaaw dañ ko koy respectel léegi nag alhamdulilah état moo koy encadré à travers ay kiiwam ay jumtukaayam ci côté notaire yi am na tamit institution boo xam ne ñooy saytu loolu pour nit ki li mu dénkaane woon ci alalam rek loolu lañ ciy def. aywa mbokk yi ñu wutali diwaan bu Malicounda foofee itam xam ngeen ne lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam wàllu wér-gu-yaram doon na lu soxal lool ki nga xam ne nag moom moo di maire ba di Maguette Sène tax na itam yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni itam jagleel na ko yenn ci ay daara ak itam kër docteur ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dia. début d'année dañuy joxe ay fournitures teel ko joxe ba ubbi tey jàng tey mu nekk réalité à Malicounda waaye ku wax salle de classe wax fourniture wax table banc bi xale bi di toog pour jàng année yëpp passé nag quand même dañ jënd ci table banc xawut a bari ren nag ñu def focus ci table banc yi jënd 370 table banc muy ñetti téeméeri table banc ak juróom-ñaar fukk ko séddale ci 43 écoles yi nga xam ne mooy école élémentaire yi nekk ci Malicounda waaye prévoir nañ ay salle de classe yoo xam ne yi war nañ ko tabax waaye également ñu am benn partenaire bu ñu may benn ambulance ñu war ko tamit remettre poste de santé bu Malicounda gu xoj loolu dafay tamit fekk ci objectif bi ñu am mooy fexe ba dëkk bu nekk am poste de santé boppam yaakaar naa ne tey ñaari dëkk rek ñoo amagul poste de santé muy Sinthiou Mbadane Pël Sinthiou Mbadane Séeréer ci 22 villages yi waaye dañoo bëgg poste de santé yi bu ñu amee ba pare ñu fexe ba poste de santé bu nekk am ambulance am loolu mooy suñu ambition tey jii poste de santé bu amul ambulance bi boo nga muñ te xam ne suñu objectif ak ay partenaires yi ñuy waxtaanal fan yi mooy fexe ba poste de santé bu nekk am ambulance boppam un village un poste de santé mais un poste de santé une ambulance. wàllu njàng bi ba tey école wi ne ñu naan Subdeco ak itam Dakarnave ci la jamono ñoo mànkoo ngir daal di dimbali yenn ci ay ndaw yoo xamante ni itam dañuy bàyyeekoo ci boobule école moo xam lépp lu ñeel programme mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di ay stage ak yeneen yu ni xeetoo Abdou Aziz Sy moom mooy directeur adjoint bu Subdeco ak itam Serigne Mansour Seck responsable DRH bu Dakarnave lañ leen di digtal seen ay kàddu Ibou Diouf moo ko taataan. suñu dañuy faral di am ay partenariat ak entreprise yu mag yu nekk ci Sénégal tey nag dañu ñëwoon fas yéene signer partenariat boobu pour que étudiants yi mën bokk ci cadre yu nga xamante ne ñooy diriger entreprise bi ba pare ñu bëggoon tamit personnel u Dakarnave ñëw jàng si suñu école ndaxte dañu am ay formation yu bëri formation yu court yu ndaw yu nga xamante ne étudiant personnel bi tamit dina mën a continuer seen jàng. xam ne Dakarnave aussi personnel bi dañuy soxla développement loolu léegi xam nañ ni entreprise léegi fu mu toll formation mooy développer personnel bi mooy yokk les capacités du personnel mooy permettre nit ñi ñu gën a mën li ñuy def gën a xarañ ci li ñuy def et Subdeco ak Dakarnave c'est des longues at yu bari ñi ngi ànd ci liggéey boobu et tey jii dañoo daje pour sceller ko gën koo dëgëral et aussi gën a préparer l'avenir pour ñu ñuy jàppale dans la formation ñun aussi ñuy participer dans le développement des jeunes sénégalais di leen offrir des formations di leen offrir ay stages pour mu nekk benn contribution Dakarnave dans le recrutement et la formation des jeunes sénégalais. aywa mbokk yi ñu xamalante leen ak jotaayu xibaar yi la communauté bu chiite xam ngeen ne communauté bu nu mel lenn ci askan wi itam boobu ak léegi ñu koy dégg ñenn ñi itam xam ko waaye ñoom la ñuy jànkonteel bokk na ci xeetu discrimination bu ngeen ko déggee muy wàllu beddankook yeneen yu ni xeetoo Habib Faye moo amal baat ak tontok ñoom ñu seen reportage. communauté chiite ñoom ñi ngi fii ci Sénégal ci région yépp donte sax lim gi néew na lool waaye teewul ñoom ñi ñu nga bawoo ca imam Ali di kenn ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono weeru koor gi ñoom ñu ne duñu naafila ci mbooloo. parce que ci am mooy lan mooy gëm yàlla bugg yonent bi bugg waa kër yonent bi xam nga islam bu mu ñëwee ci suñu dëkk yi bu jëkk bi am na ay courant yu bare ci fi nekkoon mais courant bu gënoon am doole muy communauté chiite bi
waaye nag ak changement politique yi ak yooyu dem na ba nga xam ne léegi ñoom kenn xamatu leen presque. donc activités yi bëccëg bi li ci ëpp activité jàng la activité jaamu yàlla ñaan su guddi gi nag la ñuy daje def ay ñaan yoo xam ne dañ koy boole dañ koy àndandoo mais ñun du ñu dajaloo di def naafila yi dañuy bàyyi ku nekk nga def ko sa kër. barabu jaamukaayu yàlla bi mooy dalluwaayu xalif bi di Mouhamed Ali Aidara fii nag am na benn jàkka am tamit Ousseyniya bu ñuy takkeek sëy yi ak yeneen ci ay pièces yoo xamante nit bépp activité des nañ ko fiy def. juma ak jàkka dafa am yoo xamante ne mën nañ ko fa def am yoo xam ne mënuñu ko faa def fële nag chiite yi foo dem fu ñu def juma dañuy def ci côté lu ñu tuddee Ousseyniya mooy béréb boo xamante ne waxtu julli rek lay nekk jàkka yeneen waxtu yi fa la ñuy defee conférence fa la ñuy takke sëy yi fa la ñuy tudde doom yi fa la ñuy defee ñaan yi fa la ñuy dajaloo def ay ñaan def ay zikr di def ay wird. bile communauté la ñuy gën a ñaawlu moo di beddi ga ñuy dund léeg-léeg ci ñenn ñi. ñu xam chiite yi lan mooy seen gëm-gëm ak lan naka la ñu gëmee yàlla ak naka lañ koy jaamoo moo tax ñuy takkal seen der pour nit ñi mën a bañ a egg si ñoom parce que. ci chiite yi am na aussi ñi nga xam ne dañuy jël jaasi door seen bopp mais mënul jël chiite yëpp boole leen ak ñooñu bokkuñu loolu ñun duñu ko def. ngir ñu mën a xam lu chiite di wundu xalif bi ne faaw rek askan wi jege leen ngir ñu mën leen a comprendre. maa ngi ñaan ku nekk bul dem ci sëriñ boo xam ne nekkul chiite wala nga dem ci nit koo xam ne nekkul chiite nga laaj ko mu waxal la chiisme. fii ci Sénégal wala sax ñu ci bëri ci jullit ñi li ñuy dund moo di sunnite lañ chiisme doon ñoo xamante nit néew nañ fi lool donte sax ba mu nekkee Sénégal weesu na ay téeméeri at ca kaw waaye ngir mën a xam kañ la chiisme dugg fii ci biir réew mi ci juróom-benneelu siècle bi la. jaajëf Habib Faye mbokk yi itam naka noonu waxtu yu di jotaay jot na dig daje rédaction bu télévision Futurs Médias ci yeneen i jotaay da ngeen ci ànd ak Binta Diallo man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha allah bu 6h30 jotee dinaa fi teewaat ci seen émission Info Matin jukkil leen li nga xam ne moom la yéen kaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg yee mook altine lu mooy loolee itam de seen di wéy ak programme bu télévision Futurs Médias jaa ngi jëm mbokk yi ndagum jàmm.